ñaan ci barkeb Seydina Alxasan Salaam bu njaareem vidéo bi boo ko jëlee nga partagé ko yàlla nga am mbégum yàlla na mbégum yàlla wàcc sa kaw li boo ko defee man de gëm naa ko ndax li tax moo ko mooy da wëllu yàlla wii tey kii ngeen gis nii jëmm ji histoire am bu ma leen ko nettalee c'est une histoire qui va rester gravée dans la mémoire des Sénégalais et dans l'histoire du pays surtout de Fouta jëmm ji ngeen gis. la ilaha illallah wala seen salaam bu njaareem kenn du moom loolu sëñ Abdou Salaam Gueye da wax ci way wa naan feeñal na xej yàlla yan daa réere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore waaye ma yokk ci Fuuta sëñ bi dafa toj Fuuta waaw tey jii grâce à Seydina Salaam bu njaareem tey jii jëbb ji ngeen gis moom la ñuy wax Jammuuda nag histoire am dafa doy waar ndax mbooye la dëkkoon nekkoon foofu ñoom askan wi nekkoon exemple ay jaam mu nekk benn culture boo xam day dem de génération en génération bindee ba agsi Jammuuda moom lànk ni moom du jaam waa dëkk ba nag ni ko yow comme que nangoo nekk jaam kon bokkutoo ci ñun dootul la jox nga lekk dootul la sàng dootul la boole ci suñ dara waaw bokkutoo ci ñun Jammuuda d'accord loola mujj na jël pistolem ne ci àll ba di rëbb ak fitalam di rëbb di dundee ba mu faatoo waa dëkk ba yemuñ ca loola waaye dañoo mujj sax ñoom suuluñu ko seen armeel yi dañ koo yóbbu ba ca àll ba rek ñu sànni ko fa jamono di dox ba góor yàlla gu mag ga Seydina Salaam bu njaareem daal di ñëw nag ca dëkk ba daal koy laaj leen ndax xam ngeen Jammuuda waa dëkk bi ni ko waa Jammuuda moomu de daana xam nañ ko ab jaam la si leen kooku du jaam de leen kooku wullu yàlla la la ilaha illallah wullu yàlla la waaw ñu xamal leen ni bu ngeen bëggee man yéen a ngi koo suul ci taatu déem génn kilifa mag ca dëkk ba ni ko wax nga dëgg de lim ndax lim bi nga wax ba xale xamuñu ko mun ko wax nga dëgg de ñoo ngi ko soon ci taatu déem yi nga suloon sëñ bi neen bu ngeen bëggee ñu dem woon leen ko ñu dem ba ca barab ba ca àll ba sëñ bi neen fii lañ ko denc la ilaha illallah muhammadu rasulullah allahu akbar jëmm jooju nag tey jii waa Mbooya ñoo nekk nii tey defar barab bi ba mu jàkk ñu defar ko ba mu jàkk tey ji ñoo ngi di toog di ko ñaanal waaye xooleen mbirum yàlla moo tax liggéey yàlla rek am solo dëgg boo ci nekkee bu ci ragal dara xoolal ma tey jii jëmm joo xam ni dañ laa xeeb ba jël la saddi la ci àll ba ñi la jëloon amaana seeni sët tey jii ñëw ba ci sa barab defar ko toog fa di fa ñaan te amaana nitu yàlla de boo dekkalee barabam wallahi alazim mën naa dekk sa dëkk waaw ndax tey jii Jammuuda mii mbiram dafa yéeme ndax sëñ Salaam bu njaareem sëñ Saliou seen max wax na ko ne sëñ bi mu ñëwee wax na leen ni leen yéen de seen julli ak seen wóor yàlla nangu ci dara ndax li ngeen def Jammuuda waaw waaye tey jii de ko gis lii xam ni yàlla big na ci yéen de waaw lii nag day mbir moo xam ne dafa yéeme Fuuta dafa garaaw même Thierno Mama Aw li ko dalee Fuuta ba Ngaay Mexe dafa amoon équipe boo xam ne dañu jug uniquement pour di wër nitu yàlla yi équipe ba Fuuta ba Ngaay Mexe nitu yàlla yooyu noonu incha allahu rabbi waxtaan naa ci soxna Jeyna ba incha allahu rabbi bu ma ñëwee Sénégal dina ñoom ñëpp dinaa fa dem defal ay vidéo ngir fa dem di leen ziar Thierno Mama Aw moom ñëpp xam na moom seen Salaam bu njaareem ñoom ñaar moom bara lañ xamante ba dar Thierno Mama Aw moom ñëpp xam nañ cërum bu rëy yi ba ko seen Salaam wax ci moom ak rakkam ba Ibrahima Aw kon ngeen mën a xam ni àdduna boo nekkee ci lu baax rek ne ca te xam ni ala kulli suñu moom dina la fay waaw tey jii bërëb baa ngi nii ñu defar ko moom ba mu jekk di fa ziar waaw di ko ziar te yàlla mbiram dafa yéeme l'exemple que je vous donne l'exemple de ma Abdou Karim Xuj Ndiir bi moom it ndaan la nekkoon peste ko fi jëlee jamonoy peste boo faatoo duñ la ñemee kenn doon la ñemee laal dañ dem ba ci àll ba sànni la fa waaye tey ma Abdou Karim Diop sëñ Salaam bu njaareem ba mu dikkee dañuy aji texe la bu ngeen demee ngeen defar barabam bi ko ziar yàlla jéggal la tey ji barab boobu nga xam dañ ko sànni woon ci àll ba ngir di ko daw suul ko fa 40 ko di ko fa ba mu faar ñu suul ko fa tey ji barab boobu àdduna bi fay maam dem di ko ziyaare ji waaye xoolal barabu libaas nag bàyyi libaas moom it peste moo ko fi jëlee woon ñoom it ñu gas leen ak sànni leen foofa seen barab boobu tey ji seen Salaam wax ni ku fi bërëngu yàlla jéggal la barab bu ndaan ndaw léegi nit ñi di fa dem di fa bërëngu pour seen i bakkaar set loolu mbirum yàlla moo tax suñu borom kenn xamul lu mu doon jëf na fa jëf ju rëy te yem waa Fuuta amoon na góor gu fay wuyoo Jammuuda tukulóor la woon dañoo amoon seen aada ñii dooni gor ñii dooni jaam ci seeni xeet jam nanguwul ñu dal ne kii daa genn xeet
fital la yor di rëbb jàpp njàmburam ñu bañ ko lool ba kenn bëggul mu dewum këram ñu àndandoo beddi ko moom mu tee ngoram di rëbb tey dunde te doyloo suñ borom noon la ko jàppe woon ba bis mu faatu ñoom ñu ne duñ ko suul ci biir ñi faatu muy jaxasoog seen xeet wi ndaxte jaam la te nanguwul ndigal ku génn xeet la Sëriñ Asan bis bam ñëwee kam njëkk a laaj jaam ba tuddoon Jammuuda moom la njëkk a laaj ñu ne ko fii de am na ñaar ñu tudd jam moom mu ne déet jam mi ma laaj du yooyu jam mooma jaam loon tey rëbb la woon te ngeen defoon nit jaam loon bu wàcc yoon te bam dëddoo ngeen jël ko sànni ca gannaaw armeel ya ngir di bañ mu bokk ak seeni neew yéenan ko suul ci taatu genn ak si déem ñam toogaloon ñépp ne waaw looy li am ñu wax ne waaw xam nañ ko kay ndax ñoo ko suul te lii nga wax dëgg la foofa lañ ko suul mu wax ne waa jooja de wàlliyu la woon bu ngeen xamoon ay darajaam fonkon ko kon bu ngeen xëyee ngeen ñëw ñu dem naa leen ko won ngeen di fa ñaan seen soxla tey mooy tulu bon bis ban xëyee ñu topp Seex Asan Salaam ba àgg fañ ko suul ñu nan ko yaa ñu yéem mu wax ne jam mi dara jaam fa Yàlla féete na kaw yéen ñu ne woon ab jaam la dee leen ko màggal tey siyaare xabru bi asgor su set wecc la woon moom rëbb bi ñu waaru lool te naa ko lii lu yàgg la seen xol ya tooy ñu naa ko lii de mbégte la Sëriñ Asan yamul ci loolu danne waat jox leen ma nopp yi ma dal di yeete waat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi niwaat mbokki julli yi mbokki soppe Seydina Asan Salaam yi ginnaaw bi ñu ndokkalee mbokk yi soppe yëpp ci seen taxawaay ci bisu Seydina Asan Salaam bi jàll di màggalam gi ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen ziar di tàmbaliwaat liggéey bi jëm ci jaar-jaaru Seydina Asan Salaam ngir mission Seydina Asan Salaam bi nga xam ne mission la buy continuer te muy defar ruu yi ak jikko yi ak maytuloo nit ñi mooy yàlla te gën a ragal yàlla loolu rek mooy liggéey bi tey nag ñi ngi ñëw ci waxtaan buy laaye biir ci témoignage Seydina Asan Salaam jëm ci wàllu bor lépp nit di ñaan yàlla mu fàtte ko wala lépp nit doo ko fay wala luubal alalu jàmbur te mu fees dell réew mi ak jamono ji tey ci loolu lañuy ñëw ngir yee ci nit ñi ak bàyyi loon xel ne boo rëccee nit ñi mënoo rëcc yàlla suñu borom te yàlla suñu borom mi la bind mi ngi lay gis di xam li ngay def te ëllëg mënoo wax ba romb lu atte kooku mu la nar a atte te ku ñaar yàlla suñu borom atte tëj la lépp dina feeñ ci biir waxtaan bi ndax dërëmu xorom sax Seydina Asan Salaam leeral na ci nit koo xam ne ñu ngi ko ci mbugal yi méttee métti te ñim bàyyi ginnaaw xamuñu ko te moom it mi xamul na ko waaye fay ko kon nañ ko bàyyi xel bokk ko teewlu ñun ñëpp incha allahu rabbi seen mbokk Adama Salaam. sëñ Asan kiimaanu yàlla yi dëgg ci la ko yàlla boole. ndax maanaa kas fu daal ci la ko saa borom may loo xam ne ndax yëpp jëmmi doomu aadama ñëw na fële Faas ku ñu wax naa ni Mbeng bàyyam xuloo woon ak magam ju mbokkal ndey ci xott saako ba nanga xott saako te fekk moomu ko naa ni fàttalikul xuloo ba bi fi sëñ Asan di jëm naa ni ab sëtam mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam te moom mii jur ndey xele bi fàttalikul xuloo ba mu dikk ne ko jëndal sa xott saako sa xel ko sa baay xott saako mu xuloo nag sa baay di ba nangu ko te moomu ko ngóoram danga ko ci taqaloo jënd moo doon gàllankoor foofu ne jël xott saako sa xel ko nay nag man xuloo bi maa ngi koy dinaa ko dégg waaye fàttaliku ma te bi ko sëñ Asan di wax ab sëtam mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam boobu ndey jàllo am na juróom-ñaari doom dib sëtam te moom fàttalikul xuloo ba nga xam ne loolu boo ko seetee day dàq téeméer waaw seen léeg mu ñëw fi biir wax fa loo xam ne lii boo ko seetee kenn du xam ko la ko yàlla may nit koo xam ne kii koo jàkkaar loolu tayam ak ëllëgam lépp mel na ne feet yoo tiim sa loxo noonu la ko yàlla bindee woon nu nettalu ma ko sëñ Asan laa dégg ci làmmiñu boppam sunu ñaari mbokk koo xam ne bàyyi la ci man sant joxaane ak koo xam ne bàyyi la ci man sant jum nga xam ne ci sant jum
yaayam ak baay ki sant joxaane ñoo bokk ndey ak baay ñu doon xuloo nag defe naa li ñu doon xuloo bu ma loolu moom gorewuma ci waaye li ma dégg histoire bi ci sant Juum ni jaay ji dafa faatu mu ñëw di xuloo ci ndoonoy mi mu jàppante nag ci sant joxaane sëñ Asan laa toog mun a mafaal mun a ko diw joxaane fekk ñoom ñaar ñëpp faatu nañ bi muy nettali lii mun a ko mafaal mun a ko naam mun a ko diw joxaane ak diw jum mun a ko seen xuloo bañ doon def ci àdduna mun a ko diw joxaane yee na ko ca barsàq lii bokk na ci li ma teew moom waaw am na sax yeneen yoo xam ne sax daanaka mënuma ko net ndax ma ko fàtte waaye lii moom nii ma wëri nii leen laa toog yéen tey jii di talaata di la 4 août noonu la ma leeral ni lii maa ko fekke kenn nettiwu nee na ba mu ñëwee benn der la yor ne bu sànnee der bi mooy wëndeelu boppam di wëndeelu buy dal ci suuf der bi xeb la lay jublu nee na mu toog ci der bi nag di waxtaan fa waxtaan wu yéeme bokk na ca waxtaan wa am na kilifa am na ku mu tudd ci dëkk bi koo xam ni dafa génn àdduna mu ni diw de fii la dëkkoon te kooko mësu koo gis ndax diggante ba mu génne àdduna yàgg na mu ni ko defaral nañ ko këram waaye dafa amoon ku tudd nangam ca dëkk ca Canaba gaar da koo suubloo woon am lu des ca pay ga muy 2 dërëm këram àgg na waaye loolaa ko tee dugg am taala yónnee ca gaar ba ca mbokk ma muy ku ñuy wax soxna Aram Mbooj Saadi mu ne loolu dëgg la foofee mu toog ba ñu ko joxe lay ree ni dugg na. dafa amoon ku nekk ci njaareem ci marbat bi di jaay ay fas nee na bu nawet masaan ñëw nag ba xiif bi tar nga gis ko indiw fasam ñëw di ko jaayloo nee na boo ko ne fas bi 3 junni laa koy jaay wala 4 junni laa koy jaay mbaa 5 junni bu demee bu wëree ba gis te 3 junni mbaa 4 junni day dikk na la 2 junni laa ci dégg ak 5 téeméer wala junni ak 5 téeméer bu takku saanee fekk marché bi rompe nit ñi di dem bu ko defee nag nga ne ko demal jaayal ma ko ndax man kat aw ma lu ma yóbbu ca sama kër ne boo ko jaayee 2 junni fab 5 téeméer def ci poosam ñëw ne jox ko 5 téeméer koo koy jël ci ab santaas jox ko mu booleeg moom yóbbu dem lekki nee na mu toog nag seen ko ca barsàq fas yi takk ko di ko war ngalaab ko gémmiñ gi di takk di gën a safara ndax ribaak bàkkaar boobu mu daan lekk ca fas yi kon kuy lekk na nga lekk lu lew kuy naan na nga naan lu lem te as gor day sàmm wax dëgg te bañ a jëw bañ a fen bañ a njaaloo bàyyi sax nag képp ku jokk ak moom keppaar boo daan njaaloo di nga ko ba mbaa buñ la nee kaay dem ci Asan nga ne du ma fa dem gaa yi nag bari nañ loolu lu ñu wax naa du ma dem ci sëñ Asan ndax ku dem mu wax la loo xam ne lii da ngay xam ne lii war nga koo mën a dégg te lii ci nga ne nga ba ko waaw léeg-léeg mu ne ko xam diw nit ne man de xam naa ko mu ne wël leen may bokkam buñ dikkee mu ne ko diw mi daa def nangam ak nangam ak nangam mbugal mi ñu koy mbugal ci armée li moo tax benn jullit mënu fee nelaw defal leen ko nangam ak nangam ndax ñu jéggal koy bàkkaaram bàyyi san daana def loolu ci armée yi ci kaw la ndakaaru géej fekk naa fa kër goo xam ne ca Grand Dakar dafa woo njaboot ga ba ñëw mu ne kër gi baraag la toj leen ko def ko mat jaay ko saraxe ko seen day amul kër gii ci aw yoon mbugal mi ñu koy mbugal ci batuwaar fi mu ne ndax kër gi moo tax benn jullit mënu faa nelaw waaye ñooñu dañoo lànk defuñu ko ci Fass dana woon 2 tëng gileem yu tuurut deret lañ koy rayal saraxel ko mbaa mbugal mi du ko wàcc foofu it bàyyi san jaar na fa ndax xam ngeen ku ñuy wax diw jaar ci tur ba nee ñun ko waaw mu ne nañ ko woo mu ñëw ñu woo ko mu ñëw mu daal nii rek moom ni ko waaw ndax borom kër gi mosulaa amel àndaari xorom nee na man teg ba moo ko ahankay mun ko fi mu ne ñu ngi koy mbugal te loolee ko waral nee na ñu ngi koy mbugal fi mu ne nii yow tax bor boobee moo la amel te amul pas-pas fay ko ba dem fi mu ne nii moo mi ngi ci mbugal te looloo ko waral waaye boo ko jégalee rek mu wàcc ko nee na mu ne man koy jégal naa ko mat la xam jégal naa ko baax a baax nee na mu daal wëlbatukaan daal dellu ci oto ba waaw ba mu faatoo tamit yàlla dogal bañ ko saraxalee ba am ay fan ba am lu mat weer ak lu topp mu dikk fa waaw ba mu fa dikkee daal ne ana kan mooy doomi sëñ Caam maam Mbay ne ko kii de mooy doomam mu ne ma woo ma ñëw mu ne ma dafa am kum doon liggéeyal ba desel ko ca lu tolloog 5 nga koy laaj ci marché bi kum séqaloon soo ko laajee nga fay ko ndax loolu rek moo tee mu jot caabi àjjanaam ma door a jóg dem ci ñim doon jaayanteel ñu ay maxtumeeg yooyu ma dem ci benn maire bu ñuy wax maire naar Mbay
laaj ko mu ne ma sa baay da doon na ma liggéeyal ay maxtume ba mu des fan benn maxtume ma ne ko ñaata la mu ne ma juróom fukk la doon jar ma ne ko waaw kay loolu moom laa doon topp nag mu daal di ne ma daal di ne ko dama la ko bëgg a fay mu ne ma bu fekkee moom la de dina jéggi siraat jéggal naa ko ko ma ne ko mu ne ma jéggal naa ko ci xol bu sedd guy ba mu dellu see dane mambay sëñ Caam de dugg na àjjana lii de dund naa ko ak moom ñoo fi naaj wi tàng daal ne waaw xanaa Omar Gueye bàyyiwut doom ci àddina ne ñu ne ko kañ mu ne mu ngi yor caabi àddina ñaam yi war a dugg xorom su mu yoreel naar yi te naar fayut naar yi loolu moom moo ko tee dugg àjjana sama baay ne bi mu egsi ci dëkk bi rek laa woo maane gi ni ko saraxeel sa baay xorom moo ko tee dugg sañ asana ko wax ne ma daal dem ci bitig bi jënd kilo xorom joxe ko xam naa kon mën na am loolu la ma doon wax pour ma ñooñu yëg ni kon moom yàlla yóbbu na ko àjjana waaw alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñëpp déglu nañ kàddu yi di kàddu yoo xam ne jarul leeral ndax ñëpp dégg nañ ko muy kàddu yi nga xam ne ña doon jëf ju mel noonu lépp nit bañ koo fay wala jaay ko doole ba nangu ko ëllëg dem ca kanam sunu boroom mu àtte leen ka nga leboon fayoo ko topp la ak jox mënoo ko fay ba mu jural la mbugal kon dañuy dellu si waat rek ci xadis wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wax kon jëfi Seydina alayhi salaam boo ko nattee ci balance sharia fekk ko fa waaye boo ko nattee ci alxuraan karim fekk ko fa yonent bee wax ne man maata wa alayhi daynun laa yadxul janna xataa yuqda anhu daynuhu képp koo xam ne faatu nga nee doo dugg aljana mukk loolu ne dañoo fay say bor te léegi li xew ñëpp xam nañ ko dëj yi boo fa ci demee kenn talatut bor yi kenn ku nekk yaa ngi lijjanti sa bopp ak lu mu desal ba nga mën koo jël te lii nekk na loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na képp koo xam ne amel nit bor donte ne pepp suuf la doo dugg aljana jëfi Seydina alayhi salaam tekki na ko leer ko kon annaasu niyaamun faysa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye ku faatu yeewu kon mel na ni ñun Seydina alayhi salaam yee nañu kon nañu maytu bu baax àq yi waaye nañu maytu bor te it xam ngeen ne keroog yawmal xiyaam Alxuraan nañ koy wax ni yawma yafirru maru min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibati banni keroog mbokk mu gis sa mbokk da ngay daw ndey ju gis doom daw doom ju gis ndey daw ku gis sa baay daw lara war lu ko xaq yi nga xam ne ñoo ngi koy amlante te àq yi fii rek lañ koy amlante ci àdduna kon ñun ñuy déglu waxtaan yi ak témoignage yi nañ fexe boobu loolu bu ñu dal yéem nañu lool nag ko xam Seydina alayhi salaam ndax ngay duggee ci yu mel nii di leb nit bañ koo fay wala luubal àllu jàmbur te loolu ku ne xam na ne moo am ci réew mi leb nit mu leer na bi nga koy leb amoo yéene fay ko wala nga leb mu leer na mënoo ko fay wala nga leb ko ba noppi di wër di ñaan lu ngir mu fàtte ko boo nelawalee nit ñi ba rëcc it mënoo rëcc suñu borom te suñu borom ku ne xam na ne moo may Seydina alayhi salaam la ma amoon ba kum mën a gis képp kum gis xam la ne ci yow mën koo saafara suñu borom wax na ne ba kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan nee na bu ko ragee kenn ku ne di ko taxaw wéet ak moom ba yaakaar ne yow kese la yàlla suñu borom bind te lépp lu sa say cër def cër yi dana ci njaar te kenn du la ko laaj. kon dellu wax moom suñu borom ne yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan nee na bu korogee ba ñëpp sàpp malaaka yi ñëpp taxaw suñu borom di woote kenn du yëngu kenn du raf lu kum woo te kum woo nga taxaw ci kanam la nga def moo la ko gën a xam kon bu ñu nax suñu bopp nañu fas yéene di wax lu baax di def lu baax te yéen jàmm te maytu xàq yi maytu bor. loo xam ne kenn mënul lu ko yaa ko mënul sa bopp wala say mbokk say jegeñaale war ngaa xaras tànk tubéy ci maytu ko ndax ku ne xam ne ne jamono ji léegi kenn jënteetul kenn dëj ji boo ci demee kenn jënteetul kenn ña ngay xool lañ jaxal ak lañ fa def ku faatu ñu fàtte la dëpp wax ak ñi fi des. doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba mu ñetti yoon bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobu leen nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la nan leen ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jëru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon
tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu réyee na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg